asalaamaaleykum ñu fas leen dital xibaaru météo yi tey jii li ciy gën a fës kat mooy sedd bi daanaka ñëwagul mais tàngaay bi tamit wàññeeku na bu baax wàññeeku na surtout ci sow réew mi diggante Ndakaaru ak Thiès ba laal ku yoon gox-goxaan ci Louga sax foofu daanaka tàngaay yooyu fi daan am wàññeeku na loolu nag fan yi ànd naak jant boo xam ne bëccëg bi tamit day fenk bu baax na am jant bu leer ak asamaan soo xam ne bëccëg bi surtout ci sow réew mi ak penku réew mi di moos dañ fa am tàngoor bu fës pareen saay ñu xool na nataal niir yi muy tëddee niir yi daanaka ba tey mi ngi xaw a bëri mi ngi bëri surtout ci côté Mauritanie bi côté Ndakaaru bi daf xaw naa wàññeeku tuuti parce que ci côté géej gi lay jógee daal di wàlli dugg ci réew mi loolu nag làqul jant bi parce que jant bi daanaka na fenk bu baax surtout ci bëccëg bi ak tàngoor woo xam ne dañ ko am surtout ci sow réew mi ak côté penku réew mi ba tax na tey ci guddi li ñuy xool mooy côté prévision bi si tàngaay bi guddi gi muy tëddee daanaka tàngaay du xaw a wutal lu bëri ñaar fukki degré benn la ñu am ba ñaar fukki degré juróom ci gox goxaan yu bëri fu mel ni Ndakaaru Kaolack Diourbel Bakel ak Podor ñooy gën a tàng ci guddi gi parce que na am ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré juróom ñaar la ñoon am fan yële mais wàññeeku na tuuti ñaar fukki degré ñeent ñu am ko diggante Mbour ak Thiès ñaar fukki degré ñaar ñu am ko ci Casamance ba ñaar fukki degré benn sax Kolda bu ñu demee ba ci penku bi nag ñaar fukki degré juróom moom moo jël raw gàddu comme ni ma ko waxee ñaar fukki degré ñeent nag moo gën a fës diggante Linguère ak Matam bu ñu demee ba ci Tambacounda tam na am ñaar fukki degré ak ñaar bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool alxames nu muy tëddee ci tàngoor bi tàngaay bi dina fës trop ci côté Linguère bi ba côté Diourbel ak côté Matam ak Bakel foofu na am ñeent fukki degré tàngaay bu fës nañuy am fanweeri degré ak juróom ñeent ñu am ko fële ci Kaffrine ak Tambacounda am ko Podor bu ñu demee ba ci penk bi nag tàngaay bi na wàññeeku tuuti parce que fii gën a féex tuuti ci bëccëg bi mooy Ndakaaru na am fanweeri degré juróom ñu am ko fële ca Ziguinchor fanweeri degré juróom benn ñu am ko Sédhiou benn degré tom yokkuwaat ci muy am fanweeri degré juróom ñaar fële ca Kolda bu ñu demee ba ca Ndar na am fanweeri degré ñett ak asamaan soo xam paneen saay mu leer paneen saay tamit jant bi fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee sedd bi tàngaay wàññeeku na tuuti ci sow réew mi surtout ci fajar gi jëm ci bëccëg gi mais nag tàngaay mi ngi ba tey surtout ci penku réew mi diggante Linguère ba côté Matam foofu nañu am ñeent fukki degré ak lu tegal donc mbokk yi loolu la ñu amal leen ko jox di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam